salaamun min allahi alaykum wa rahmatuhu. ginnaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di siyaare mboolem ku ne ci groupe Pencum Thiarène Jama. ñëwaat na niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci seen émission yéen baaxoo def tey la aljumaa yi ñëw ci ñaan yi nga xam ne baaxoo nañ ko jàllale ngir ñëpp man cee jariñu di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiq boole ñu dimbale. dañu ñëw ci lu am solo mag ñi fonkoon ko lool muy allahu rahman. allahu rahman mag ñi fonkoon nañ ko lool. daanaka ñaare boo demee ci seeni mbind yi nga xam ne dañ koy diglee ngir ci ñaan dañ koy indi xam ne amul jàngoro ju mënta faj amut. ba tey mu ne allahu rahman ak nga boole ko xasum rëb-rëb wala reen ya xab ko ci ndox di ca naan dina raxas jàngoroy biir ba mu set wicc. mu ne ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jibril wax na ne ko ku bind saafara raxase ko ndoxum taw ku bind saafara raxase ko ndoxum taw booy nelaw naan ko jàngoro ju mu fekk ci biir mu génn. moom allahu rahman moom yi am solo la. fatiha ayatul kursi lixlaas falaxi naasi nga bind ko juróom-ñaari yoon. laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun laa yamuutu biyadihi l-xayru wa ilayhi l-masiir wa huwa ala kulli shay'in qadiir juróom-ñaari yoon. ñee na ko boo ko bindalee ku munta am doom am jafe-jafe am doom raxase ko ndoxum taw jox ko mu naan dina am doom insha allah. jafe am doom lool boo ko raxasalee bind ko raxas ko ci ndoxum taw jox ko mu naan dina am doom lu gaaw. mu ne allahu rahman soxla soo ci yéene mën na ko. allahu rahman soxla soo ci yéene rek mën na ko. saafara lay doon lépp luy jañ baa di ñoddi baa muy ñoddi mën na ko moom allahu rahman. li ñuy jeexale mooy képp koo xam ne am nga xaaja ju ko jaaxal lool fu ne mu dugg fa lu ne mu def ko mënta faju na jàng ayatul kursi yu 313 bu noppee tekke lii bi saryaaxin kasi yaxlaqin salxamatin talaxin uhduru barakallahu fiikum wa alaykum fafaalu lii daal di wax la nga bëgg wasifatan
ne boo leen gisee dañuy mel ne ay ñanaaw waaye bu leen ragal waxal lii insurifu insurifu ila ma amartukum bihi wasrifu ma jawrayni barakallahu fikum wa alaykum wa jasaakum ana xayran. ñu ngi taxawlu foofu di sant ñëpp di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq boole ñu dimbale barke alxuraan karim